أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعله معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد بين شيخنا التجاني أحمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon, ñoo ngi leen di ziyaara ñëwaat ak yéen incha allah ci dars bu imaam Busayri ci mad'i xayril bariya. war a tàmbale tey incha allah ci alfasl asaabi' buntu juróom-ñaareel fi isra'ihi ci rañaan ga wa mi'rajihi, wala isra gi mooy jóge gi mu jóge Makka jëm baytul maqdis, mi'raj gi nag mooy jóge baytul maqdis romb juróom-ñaari asamaan wuy ji borom bi tabaraka wa taala. kon isra wal mi'raj lay jàngale. imam Busayri yaa xayra man yemmama al-aafuuna saa'atahu sa'yan wa fawqa mutuunil aynuqi rusumi wa man huwa aayatul kubraa li mu'tabirin wa man huwa ni'matul uzmaa li mughtanimi sarayta min haramin laylan ilaa haramin kamaa sara al-badru fi daaji min az-zulum. mu ni yaa xayra man, yow mi gën ci ñi nga xam ne yemmama jublu na al-aafuuna ñii xaaraan saa'atahu dingareem mooy diggat. ñii xaaraan nag benn sa'yan ñuy dox, wala bagoo fooxa mutuunil ay nuqi, wala ñu nekk ci kaw joggore gëléem yi ak rusumi yi am kattan. dañ ko waxee rëngiñ mooy gëléem gu am kattan. nee na maa ngi wax ak kii xam ni moo gën ci ñi xam ni ñii xaaraan si maanaam fi ñu jublu si, moo xam dañuy dox moo xam dañuy war, ki ci gën kooku laa bëgg a wax. waaw ñi koy xaaraan nag bay ne ci am ci moom ci ay leer, am ci moom ay lu bëree bëri, dégg nga. waaye daal bu fekkee dañuy wut ay mbir, ka ca gën nga xam ne nit ñi danañ dëgmal ëttam pour ñëw di ko am si, moo xam ñuy dox moo xam ñuy war, mooy yow sallallahu alayhi wa sallam. wa man huwa bi maanaam wa yaa man huwa, yow mi man huwa mooy ki nga xam ni ayatul kubra kawteef bu mag bi li mu'tabir di ñeel kuy xalam kooku mooy kawteef bu mag bi. waaw xar baax bu mag bi, kawteef bu mag bi, kooku lay waxal. wa man huwa mooy ki nga xam ne ni'matul uzma xéewal bu mag bi li muhtani ni ñeel kuy wut koom xéewal bu mag ba mooy sallallahu alayhi wa sallam. yaa man huwa la ko waxoon. waaw yaa xayra man yaa man huwa wa yaa man huwa, kon sarayta min xaramin, yow moom laa wax ne sarayta rañaane nañ la min xaramin tukki ci xorom Makka ilaa xaramin jëm ci xorom baytul maqdis. laylan lenn ci guddi, du guddi lépp de, tuuti la ci guddi. mu jóge Makkatul Mukarrama jëm fi nga xam ne mooy baytul maqdis. niñ la rañaane nag kama sara comme ni mu rañaane albadr weer fi daajim ci kukku mina zulumi ci lëndëm. weer ni muy rañaane ci guddi, dégg nga. nee na noonu la rañaane sallallahu alayhi wa sallam mu jógee Makkatul Mukarrama dem baytul maqdis. waaw ñu koy rañaane nag mu ngi yéeg ci al buraax gaaw gim gaaw moo tax ñu ko dàkkante al buraax. mi ngi jóge ci barq bi fi melax, fu bët ba àgg rek tànk ba àgg na ci gaaw, mu ànd ak al buraax. wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min xaabi xawsayni lam tudrak wa lam turani wa qaddamatka jamiu al anbiyaai biha wa rusuli taqdima maqdumin ala qadami wa anta taxtadixu sab'a tibaaqa bihim fi mawkibin kunta fihi saayib al alam. wa bitta fanaan nga tarxaa di yéeg ila an nilta ba nga am manzilatan wàcciwaay ci daraja ba nga xam ne sa digganteeg
jibril min xaabi xawsayni diggante xala ak xocc loolu nag lam tudrak kenn du ko jot walam turami kenn du ko sàkku sax ba di ko am mooy yàlla yéege na sa daraja yéege bi nga xam ni kenn du am daraja boobu nga am yow sallallahu alayhi wa sallam waaw xaaba xawsayni nag wax nañ ne digganteem ak jibril waaye digganteem yàlla paase na xaaba xawsayni waaw xaaba xawsayni aw adnaa waaw loolu la mu gën a jege sax waaye nag wax nañ digganteem ak jibril lañ ci namm waaye digganteem yàlla moom gën naa jege loolu kon wal bitta tarqa ila an nilta manzilatan min xaabi xawsayni lam tudrak walam turami daraja ju ko daraja ju màgg ju rëy jooju ko bëgg itam doo ko am te sax kenn du ko sàkk sax bari ko am dem wuy ji borom bi tabaraka taala ca ginnaaw asamaani jëm ñaar ko bëgg itam doo ko am bi ngay dem asamaani bi ngay jógee Makkatul Mukarrama jëm Baytul Maqdis nag wa qaddamat ka jiitu na la jamiul anbiyaa yi mboolem yonent yi biyaa ci Baytul Maqdis mooy yonent yi nga xam ne dañu naan solooti kan yónni leen wa rusul ak yonent yi nga xam ne dañu leen a yónni taqdima maqdumin comme jiitu ku ñuy liggéeyal ala xadan ca kay liggéeyal yenn saa yi balaa président di fi jaar ay mataar dañ fi jaar di wan ni am na kilifa yu waay ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko mboolem yonent yi jiitoo Baytul Maqdis mu fekk leen fa jiite leen ñaar rakkaat doogo yéeg asamaan waaw waaw mu nekk imam ba moo tax ñi naan isra wal mi'raj maanaam jëmm ji demul mais ruux gi moo dem jëmm ji ak ruux gi moo dem baa ngi ci borom misbah say fi dafay wax naan bi ruu'i wal jismi waaw ruux gi moo dem ak jëmm ji ndax jiite ñaar rakkaak yu mel noonu ak war ci alburaax jëmm moo koy def waaye ruux du ko def bu fekkee ràññaana ci nelaw yàlla defal na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fanweeri yoon ak ñett adad jël waaye fii nag moom jëmm ji ak ruux gi yépp moo demoon waaw wa taqaddamta benn shaa'ir wax na ko wa taqaddamta li salaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imam waaw nga dem ña kanam di jiite yonent yépp yonent yi al anbiyaa yi ak al mursalin moo tax wa qaddamarka jamiu al anbiyaa biha wa rusul taqdima maqdumin ala xadami ba ngay dem nag waante yow tax tarixu yaa ngi bët sabaat tibaaxin juróom-ñaari asamaan yu tegaloo bihim ci ñoom fi mawkibin ci mbooloo bi nga xam ne kunta nekk nga fii ci mbooloo ma saahibal alami di borom drapeau ba dégg nga ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem isra wal mi'raj dem kaw asamaan ànd naag jibril juróom-ñaari fukki junni malaayik mikaayil juróom-ñaari fukki junni malaayik aswal juróom-ñaari fukki junni malaayik dégg nga kon ànd ak asamaan bu nekk ak kam fa fekk moo tax wa anta taxtariqu sab'a tibaaqa bihim fi mawkibin kunta fii saahibul alam gis nga asamaanu benneel ak kam fa fekk asamaanu ñaareel ba asamaanu ñetteel ba asamaanu juróom-ñaareel ku nekk bu ne ak kam fa fekk monsieur Hadji maa ngi nii wax ca xilaas ni bi aadamin marra isa yusufin wa xanu xin summa haaruna musa wala birahim asamaan benneel yent yàlla aadama la fekk asamaanu ñaareel isa asamaanu ñetteel yusuf dégg nga asamaanu ñeenteel idris tamit xanu asamaanu juróomeel haarun asamaanu juróom-bendeel musa dégg nga asamaanu juróom-ñaareel ibrahim waaw asamaanu ñaareel boobu da nga xam ne yonent yàlla isa moo fa nekk ak yonent yàlla yaxya ndax isa dañuy wax ne day wàccaat te bu wàccaatoon tey asamaan day vidde moo tax moog yaxya ñoo fa nekk isa ak yaxya ñoo nekk ci asamaanu ñaareel moo tax daal juróom-ñaari asamaan bi bu ne ak kam fa fekk moom sallallahu alayhi wa sallam ànd ak jibril rek bu jibril fëggee ñu ne koo kan la mu ni mën a jibril koo àndal sëriñ mi foor naag yu mel noonu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa àndal ñu ubbil ko wa anta kon taxtariqu sab'a tibaaqa bihim fi mawkibin kunta fii saahib al alami dégg nga xatta isa lam tada sha'wan li mustabiqin min ad-dunuwi wala marqan li mustanimi xafatta kulla maqaamin bil idaafati is nuudiita bi raf'i misla mufradi al-alami kayma tafuuta bi waslin ayya mustatirin an al-uyuuni wa sirrin ayya muktatimi xataa idaa lam tadaa ba bàyyiwoo sha'wan lef li mustabixin ñeel kuy rawante
wala kuy jiituwanteeg yooyu mi ne dund wi laala moom jege yàlla laa ci nam wala marxan du jaagin yéeguwaay li mustani mi ñeel koy yëkkatiku dégg nga xattaa nag xarfu gaaya la xattaa yi salam tada ba bàyyi woo benn lef li mustani tabixi ñeel kuy rawanteeg yow bu fekkoon am na koy rawanteeg yow bàyyi woo benn lef bi nga xam ne dan la ci jegee sax waxuma raw la waaye mi ne dund wi laa wax jegewu la sax ci foofu ngay jëm pour ak ci yàlla wala marxan du jaagin yéeguwaay li mustani mi ñeel kuy yëkkatiku kon bu fekkoon ni dafa amul ku muy kursal kenn jegewu ko sax ba di ka jot wala di ka seet ci gàttal daal yëkkati boobu la yàlla yëkkati nga jege Makka jëm Baytul Maqdis jóge Baytul Maqdis passé jëm ñaari asamaan xafatta ci nga suufeel kulla maqaamin bépp maqaama bil idaafati ci daafe mooy buñ lay nural sa maqaama ak beneen maqaama suufeel nga maqaama yépp sa maqaam boobu ci la suufeel mboolem maqaama yi ci la nekk ci suufam is noonu te bañ la woowee daraf ay ci yëkkati mis la mufradul alam nga mel ni mufradul alam ci garañaar xam nga ni ngay waxee ni yaa sayyidu nga xam ne ca kaw nga lañ ko maas sa martaba nag ak sa daraja noonu la gën a kawee mboolem martaba yi wala yaa muhammadu kon suufeel nga bépp maqaama ci ñuy laaf sa maqaama bi ak beneen maqaama waaye itam mi ngi mel na ni nga gën a kawee maqaama yi ni mufradul alam mel ci garaameel noonu nga gën a kawee mboolem maqaama yi ndax mufradul alam ca kaw lañ koy maas kon nag xafatta kulla maqaamin bil idaafati is nuudita bi rafi misla mufradul alam dañ laa rañaane nag kay maa tafu sa ngir nga jokk ci yàlla dégg nga bi waslin kay maa tafu sa ngir nga tuufu laa wax bi waslin ci jokk kay maa tafu sa ngir nga tuufu bi waslin ci jokk ay mustatilin bu mu ci nëbbu anil uyuni ci bët yi wa sirrin ak secret ay muktatimin bu mu ci nëbbu leen dégg nga dañ laa rañaane ngir nga tuufu ñu jox la yi nga xam ne ci borom bi tabaraka wa taala nga jokk ci moom jokk gi xam ni kenn du xam nanga ci jokkoo la la yàlla jox itam kenn du ko xam ku dul borom bi tabaraka wa taala moo tax ni ay mustatir anil uyuni wa sirrin ay muktatim benn bët xamul laqad raa min ayati rabbil kubra mu gis fa yam fa gis nag yàlla jox ci yam ko jox nga xam ne kenn du ko xam ku dul moom borom bi tabaraka wa taala wax nañ ne loolu nag dañ ci junj xaqiqatul muhammadiya dégg nga kon kay maa tafusa bi wasfin ay mustatirin an al uyuni wa sirrin ay muktatam ci gàttal daal fa xusta kulla faqaarin gayra mushtarikin wa justa kulla maqaamin gayra musdaam wa jalla miqdaaru ma wulita min rutubin wa azza idraaku ma ulita min niam bushra lana masara al islam inna lana min al inayati rukunan xayra munhadim lama daa allahu daa'ina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umam muy daal ci gàttal foxosta làq nga kulla faqaarin bépp puukare ak ndam gayra mushtarakin te bokkoolee bu ko kenn xam nga yenn saa yi nit am puukare bi nga xam ne doon def musaabax ak ñeneen waaye nag yow nag amu ko doon jiitante dee foxosta làq nga kulla faqaarin bépp puukare ak ndam gayra mushtarakin te bokkaale bu ko kenn wa justa jéggi nga kulla maqaami jéggi nga bépp maqaama gayra musdaami te nekkoo di raj-raj loo ak kenn raj-raj loo mooy di jaar ci mbooloo mi ba am ko déedéet am nga maqaama yi ngay am jéggi mboolem maqaama yi te raj-raj loo ak kenn am nga mboolem puugale ak ndam te bokkaale ko ak kenn kon fa xusta kulla faqaarin xayra mushtarakin wa justa kulla maqaamin gayra musdaam ci gàttal daal wa jalla màgg na miqdaaru ma kemtalaay li nga xam ne wulliite méngale nañ la ko méndotom ci daraja liñ la méngale ci daraja wallahi lu màgg la sa daraja ci yàlla lii gën na koo wane amul kenn ku mos a dem def isra wal mi'raj borom bi tabaraka taala invité la fa kaña kullu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa jalla miqdaaru ma wulliite min rutubin wa azza jafe na idraaku ma jot la nga xam ne wulliite méngale nañ la ko min ni'am ci xéwal meg màgg na kemtalaay li nga xam ne méngale nañ ci daraja jafe na jot li nga xam ne jox nañ la ko ci xéwal kenn mënu ko jot sax mu ni daal kon nag ñun waa xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amee nañ ci lu rëy rëy mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme moo am martaba bu rëy bii moo am daraja ju rëy jii tiim mboolem yonent yi ñun tam ci lañ tiimi mboolem xeet yi bushra mbégte lanaa ñeel nañu maashara al islam
ñun waaye lislaam ndax ina la naa ñeel nañ rukunan ponk mi xam ne gayra mun a hadimi du mab àdduna du mab àlaxira minal inaayati tukkee ci jagle yàlla am nañ ponk bi nga xam ne du mab àdduna du mab àlaxira ñi ngi koy amee nag ci inaayatullah jagle yàlla kañ lañ ko am lama daa ba woowee kan moo woo mu ni allahu yàlla kan la woo mu ni daaina aji woosunu kama yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax li taati pour mu topp ko lan la ko wax bi akrama rusuli yaa gën a tedd ci yonente yi lan lañ ci amee ñun xeetu yonente bi kunnaa amee nañ ci kunnaa nekkee nañ ci akramal umami gën gaa tedd xeet alquran nee ni kuntum yéen xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu nekkee gën ji yonent aw xeetam itam ñooy ngën ji xeet kon ñun loolu lañ ci amee ndax li anna taabia yashrafu bi sharafil matbu aji topp ji yenn saa yi dana tedde ci maanaam tedd nga ki muy topp waaw yenn saa yi dana tedde ci tedd nga ki muy topp ba ci nitu yàlla rek da ngay ànd ak moom am ca li nga xam ni maanaam yaa ngi ko amee ci darajaam yaa ngi ko amee ci martabaam rawatina ku may yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bokk ak ci aw xeetam mu nekk ngën ji yonent laa budda yow nga nekk ngën ji xeet kon xeetam mooy ngën ji xeet kon nag loolu la tënk rek ci rañaan nga moom imaamul Busiri waaye rañaan gi gën naa yaatu na lool moom rañaan ga waaye nag rañaan gi bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee lim ñu andil li ci gën a foor mooy salawatul xams julli juróom waaw julli juróom wax nañu yonent yàlla Muusa la romb yonent yàlla Muusa ni ko lan la yàlla jox mu ni ko jox na ma juróom fukki julli maag sama xeet mu ni ko demal nga wàññi la ko saw xeet attanuñu ko de waaw ndeysaan wa kaana ya'muruhu Muusa rujuu ila rahmani mustasqilan hamdal hudal karami muy diis lu yam bi ni ko demal wàññi la ko wa taaba mustanqisan lil xams suma gada mustahiyan inna zakal badri suratan muy wàññilu di wàññilu ba mu des juróom yonent yàlla Musaa ni ko demal ni wàññil la juróom yi mu ne rus naa nag jàkkaarloo ak borom bi taala ni ko wàññil la juróom yi te wax nañ ni juróom yi sax dootu mën a wàññeeku waaw ndax juróom fukki julli yooyu heure boo defee juróom yi da ngay am yoolu juróom fukki julli yi nga xam ne mooy cosaan ba ndax yàlla ko defal ko lebal benn mu fay la fukk ko lebal benn mu fay la fukk moo tax mam sil xaaj yi ma ne wax ci xilaasam ba wa tilka xamsu faridaatin yooyu la juróom fukki julli wala yooyu la juróomi julli yekkuunu dana nekk laxaa ñeel ko sawaabu xamsiina yooyu la juróomi julli dana nekk ñeel ko yoolu juróom fukki julli dégg nga waaye nag fi ixlaasi muqtadimi ci sellalu aji liggéey ji mooy lan da nga koy sellal doo nga am yoolu juróom fukki julli yi waaye boo ko sellalu doo am yoolu juróom fukki julli yi ndax moom si la xaaj ma ci baa ci fàkkatilaab wax na ni doomu aadama am na ñi xam ne julli nañ ba seen ñaari ngaam béggeew yàlla nangu leen benn julli ñàkk a jox julli xàqam wala ñàkk a sellal julli gi moo koy waral laqad yuridu aarida insana maa akmala salata lirahmani moo tax mu ne wattil ko xam su faridaati yi yooyu la juróomi julli yëkkuñu dana nekk laxaañee ko sawaabu xamsiina yoolu juróom fukk waaye fi ixlaasi muqtadimi ci sellal aji liggéey ci waaye nag bi mu jógee ci rañaan boobu wax ko nit ñi am ñu weddi waaye nag Abubakar Sadiq moom dañ ko biñ ko waxee ni ko sa waajo waxati nag mun leen waxuma ne ndax li mu wax dëgg na am déet laaj ma ne loolu dama leen di laaj ndax li mu wax moo li ngeen di wax moo ko wax ndax moo ko waxam déet ñu moom koy moo ko wax ne moom jógee na Makka dem Baytul Maqdis te dox weer la mu ni moo ko wax bu ko waxee am na de waaw moo tax wa aada lil ahli su tasdiqi faasa bihi borom xilaas la wax wa aada dellu ne li ahli ñeel ay ñoñam su tasdiqi ko borom dëggal ku mel ne Abubakar Sadiq faasa aji texele bii ci moom waaye wa didduhu safaan ba mooy ki nga xam ne aji weddi la fi halaakin mi ngi ci alkande gayra munhasimi mi nga xam ne nekkul luy dog te mooy ku mel ne Abu Jahl ak ñi ma àndal weddi ko waaye Abubakar Sadiq moom da kaa dégg rek gëm kon nag rañaan gaa ngi noonu mu nekk lu yéeme waaye nag rañaan gi wax nañ ni bi muy dem bi ruuxi wal jismi la waaw bi ruuxi wal jismi ndax borom bi tabaraka taala bu waxee ne subhaanallazi asra bi abdihi baatu abd kenn du ko wax maanaam ruux gu dem mais jëmm ju ànd ak ruux lañ koy wax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allati barakna hawla kon jëmm ji ak ruux yépp a demoon waaw maam suñu xaaj may ma ngay wax ca noonu yàmba
ni xamu nu mu ko waxeeti waaye daal wa fi lisraahi qaalu gayra hadrin ni raal mawla faqat fa xayra diin wa fi lisraahi ci rañaan nga xaaloo wax nañ gayra hadrin te nekkul bébant ni raal mawla gis na yàlla faqat fa watt na fa xayra diin ngeen di cër mooy raal mawla mooy waaye nag bi ruuxi wal jismi wa fi lisraahi qaalu xayra hadrin ni raal mawla faqat fa xayra diin noonu la nga waxee ca mi nga xam ne mooy téeréem bale ca kii kon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi noonu rañaan te rañaan nag bi mu dikkee nag sërji bi mu ñu indi mooy salawaatul xams ñu war ko fonk lool ndax bu baaxee yowmal xiyaam lépp baax bu baaxul nag yowmal xiyaam wax nañ ne dara dootu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni inna awwalu maa yuxaasabu bihi al-abd yowmal qiyaamati min amalihi salaat liy jëkk rek la ci jaam bi ëllëg yowmal xiyaam mooy julleem fa in saluha fa in saluha fa in saluha bu baaxee fa xaw ma aflaxa texe na waa an jaamu ci na waaye wayn xaaba bu fekkee yàqoo nag wa xada xaaba wa xasira perte na te sooy na kon julli googu dañuy war ko fonk baax a baax yal na yàlla def ñu mën ko garder yal na yàlla fayal ñu imaam bi chey xam naa foofu mooy buntu juróom-ñaareel bi bu suba ak jàmm insha allah bu njëkkee dugg ci buntu juróom-ñetteel bi te mooy fi jihaadi nabi sallallahu alayhi wa sallam jihaad xeex yi mu daan def ak yu mel noonu loolu la war a jàngale ci buntu juróom-ñetteel bi hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh